بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk groupe siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu wax jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suñu siira bi ñëwaat nañ ci ngir continuer ak yéen ñi ngi yemoon nag ci li nga xam ne mooy rañaan gi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Kaaba ga dem Baytul Maqdis jóge fa dem ci asamaan yu kawe yi ñi ngi yemoon nag ci bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox na ko julli jox ko juróom fukki julli mu ñëw ci Moussa alayhi salaam Moussa di ko wàññiloo demal sa borom ni ko dellu ci sa borom mu wàññil la ko ndaxte banu Israil man maa jëflanteeg ñoom man maa la jëkk ci jëflanteeg doomu aadama kon nag lii juróom fukki julli yi sa borom juróom fukki julli yi sa xeet wi mënuñu koo àttan loolu nag ñoo waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaabante diggante Moussa alayhi salaam ak boroomam ba mu des juróomi julli yàlla ni ko juróom yooyu juróom la ci wàllu ci pratique maanaam ci jëf juróom la wante juróom fukk la ci wàllu tuyaaba am na nag beneen riwaaya boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rañaan gi da ciy wax ni man maanaam ci commencement bi dañ koy résumer rek maanaam riwaaya bi dafay wax ni kat man kat dañ maa indil benn daamar goo xam ni moo sut mbaam te àggul ci fas daamar googu mooy alburaaq biñ ko maanaam mu am teg am lépp mooy bi nga xam moom la bi ma demee ba bëgg koo war ma gis alburaax mu mel ne lu xaw a jafeel boppam tuuti pour ma war ko Jibril ni ko maanaam yow kii ngay xaw a tere sa bopp pour mu war la nga dem ak moom amul kenn ku la mës a war ku ko gën foofa nag alburaax ci la taxawe ci la neeteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy war mu daal ñëw Baytul Maqdis nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma ñëw Baytul Maqdis ma fekk fa mbooloo ci jàkka ji mbooloo ay yonent maanaam nee na ma gis Moussa alayhi salaam te mooy Moussa ibn Imran muy julli Moussa nag boo gisee nit la boo xam ni nit la ku am yaram loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax maanaam ku am yaram mooy ku am taxawaay la wante da ngay gis ni maanaam xeesul maanaam boo ko gisee nit ku ñuul la mais nag ñuulul kukk dafa xeereer maanaam dafa xeereer boo gisee doo wax ni kii kat ab naara ndaxte xeesul karaw gi bari lool gis naa Isa alayhi salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa Isa alayhi salaam Isa tamit di julli wante da ngay gis ne Isa dafa digg doomu maanaam gàttul njoolul ba pare melokaanu yaram wi dafa jëm ci mel na lu weex maanaam dafa diggante xonk ak weex la nekk bopp bi dafa nooy nepp nee na bopp bi dafa nooy nepp boo ko gisee dafa mel ne ku duggoon doon raxas boppam bay génnaat nga gis ndox mi ni muy rogaate yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Isa kim gën a nuru ci saxaaba yi kim gën a nuru ki ma gis ne Isa moom la gën a nuru mooy Urwa ibn Mas'ud ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Isa moom lay nuru mun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma gis Ibrahim alayhi salaam Ibrahim tamit ma gis ko muy julli wante Ibrahim kat seen waa ji la gën a nuru yonent mooy wax de sallallahu alayhi wa sallam maanaam mu ne Ibrahima seen waa ji maanaam boppam la ci jublu maanaam mooy Ibrahim man la gën a nuru Ibrahim alayhi salaam ni ko yaa Muhammad aqri ummataka minni salaam wa axbirhum أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء أرضها واسعة وأنها
لها قيعان غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. إبراهيم عليه السلام داري وخيانتي صلى الله عليه وسلم يا محمد نغما نويل سا خيت وي نغما لين نويل تا نغا لين ني aljana kat maanaam suufas àjjana suuf su teey la ndox ma ndox mu neex la suuf sa maanaam suuf su yaatu la lool ba pare nag di bayaal boo xam ni lañ koy jëmbate mooy subhanallah lañ koy jëmbate walhamdulillah ak laa ilaha illa allah ak allahu akbar ak wala hawla wala quwwata illa billah foofu nga xam ni fala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg yonent yi foofa nag yàlla xam nan la leen doon jiitee nan la leen doon jiitee Shawqi maa ngi koy wax mi naan ko salla waraaka minhum kullu di xatarin wa man yafuz bi rasulillahi yatamimi maanaam jiite na leen foofu ci foofu nga xam ni mooy maanaam baytul maqdis yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam jiital na leen fa ñu julli bi ñu jullee ba pare foofee ci la maanaam yéeg ci kaw asamaan yi maanaam ànd ak jibril ñii nee na nag bi mu jógee ci asamaan yi ci la leen jiite wante riwaaya bi lim gën a leeral buñ sukkandikoo ci riwaaya bi mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam mi ngi leen di jiite na leen bi nga xamee ni booba lay dem ci kaw asamaan si foofa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ci jahannam benn malaaka boo xam ni daf koo gis mu yor maanaam xal di ko wëlbati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daani jibril kii kan la mënu ko kii de mooy Malik mi nga xam ne moom la yàlla féetale mu nekk safara Malik nag am na riwaaya boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci Malik wante Malik nuyuwu ko dafa gis mu mer mu xaw a mer dafa gis mu mel lu xaw a mer réewul mu laaj ko lu tax kii kat bi ma gisee réewul Jibril ni ko moom kat musu tare ba ko yàlla bindee ba léegi musu tare bu fekkoon ni am na ku muy ree ku muy muuñ kon yow lay doon wante nii la ko yàlla bindee moom daal du ree du am lenn loo xam ni wàllu kontaan nii daal la mel kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na tamit ridwaan mi nga xam ni moom la yàlla féetale aljanna foofa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis na ay kéemaan yu bare bari wante gisul kéemaan yépp gisul lépp ci ay kéemaan moo tax yàlla ni li nuriyahu min ayatina kon am na yu bari yoo xam ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisu ko ci lii nga xam ni mooy rayaan gi ba mu fa jógee nag moom bi muy ñëw moog Jibril alayhi salaam déedéet moog alburaq laay wax ngeen baal ma maanaam bi muy delsiwaat Màkka kon léegi alburaq xaar na ko ba mu dem ci kaw asamaan yi ba ñëwaat mu yéega alburaq mu indi ko ci kaaba gi indi ko Màkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na romb naa maanaam jëgg Quraysh ci guddi gi maanaam romb naa Quraysh maa ngi leen dégg ñu naan ñoom ndaxte alburax ni mu leen rombe dafa gaaw ba ñoom pënd lañ gis ñooña naan waaw lii moom lan la lañ gis am ku naan ko ñun de gisuñ dara ngelaw dong leen gis de fekk alburax moo leen romb ci guddi gi foofa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ñëw daal di xëy nag ba mu xëyee ci suba si léegi nag mu des nag nan la koy nettalee maanaam waa Màkk loolu do nekk problème am benn guddi gu ndaw lii lépp xew ci yow maanaam pour nga jógee Màkk jëm Jérusalem rek weer ngay am ci yoon wi moom mu def ko ci non seulement génn guddi diggante boobu wante ba dem ci kaw asamaan ba ci juróom-ñaar ba passé asamaan juróom-ñaar ak xew-xew ba fa am yépp lu ne mu gis ko
kooku mbir la moo xam ni nan la koy nettalee ñii nga xam ni aslan dañ ko weddi woon. mu toog noonu ci wetu kaaba gi rek Abu Jahl fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog noonu mel ko xaw a jaaxle. Abu Jahl fekk ko fa ni ko ya Muhammad yow lan la noonu mu ne ko biig ci guddi damaa rañaan mu ne ko rañaan jëm fan mu ne ko Baytul Maqdis laa dem mu ne ko nga ñëwaat nekkaat ñun ci nekkaat suñ kanam di wax ak ñun mu ne ko waaw. Abu Jahl daal ni Abu Jahl foofu nag mu daal di yëg kon daal ni tey de kii de kon tey de dañ ko weddi tey moom am nañ occasion ñoom bu ñu weddee Muhammad daal ni Abu Jahl ni ko est-ce que bu ma woowee nit ñi maanaam yow da nga leen lii da nga ko wax mu ne ko waaw bu baax a baax mu ne kon nag baax na mu daal di woo nit ñi bi mu woowee nit ñi mu ni maanaam yaa bani Kaab ibn Lu'ay la wax banu Kaab nga xam ni képp koo xam ni rek Kaab ibn Lu'ay jaboote na la da nga fa daj maanaam daanaka mooy Màkka gépp ñu ñëw mun leen Muhammad waxal nit ñi li nga ma wax sànq moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni li ma wax mooy damaa rañaan ñu ne ko foo rañaan jëm mu ni xanaa Baytul Maqdis laa jëm maanaam ñu commencé ñii di taf seen gimiñ ñii naan waaw nan lay mën a nekke ñi am ñu gëm wante ngëm gu woyof rek nag ndaxte amin comme amin lañ ko doon woowe kon amin mu wërta mën a wax lu amul foofa nag kii ni ko am ku ni ko waaw yow est-ce que mën nga ñoo wax Baytul Maqdis mën nga ñu koo melal nu mu demee Baytul Maqdis est-ce que mën nga ñu koo melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko melal wante xam nga ni heure guddi rek dafa ñëw guddi gi mënu ta melal la mu fa gis lépp maanaam mënu ta melal la fa nekk yëpp ndax heure guddi la guddi du gis léegi mu melal la nga xam ni moom la gis moom la jot a gis daal ndaxte dafa ñëw rek moom julli après daal di continuer dem ci kaw foofa nag ñu koy laaj di ko laaj ba laaj ko nag loo xam ne jotu koo gis foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xaw a jaaxle daal di waaw man ñu ngi may laaj buñ ma laaj loo xam ne xaw ma ko nag ndaxte man ak guddi laa fa ñëw wax ko ci xelam daal di ñaan yàlla ngir yàlla wan ko Baytul Maqdis ci saa si yàlla indil ko Baytul Maqdis mu nekk ci Màkka yàlla wuññil ko maanaam ko wuññil ko kiiraay gi muy gis nii Baytul Maqdis digganteem diggante moom fa mu nekk ak kër Aqil doomu Abu Taalib la Baytul Maqdis moo nekk seen diggante maanaam yàlla di ko Baytul Maqdis muy gis ñu koy laaj muy tontu maanaam xam nga Quraysh gisuñ dara ñoom te ñoom ñoo bokk benn place bi nekk wante kéemaan la yàlla def foofu wan na Jérusalem nga xam ne jàkkay Jérusalem Baytul Maqdis indil na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di gis ñu koy laaj muy tontu maanaam nit ñi daan ni waaw moo ne li muy wax nii moo ne noonu la nekkee loolu de fa am ba yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen daal leen xaar leen ma wax leen leneen sax lu gën a wóor li mooy bi may ñëw daje naag seen caravane ci yoon wi caravane bi am nañ ak giléem gu réer ñu koy seet même caravane googu sax da nga gis am na giléem gu xaw a ñuul nii mooy da nga gis ni moom mooy ne ci kanam lii maa leen ko wax ñu ni waaw nañ far nag caravane boobu ba mu ñëwee ñu laaj ko ni waa yéen da ngeen seen giléem daa réeroon ñu ne ko waaw suñ giléem réeroon na mais am na maanaam am na ak guddi goo xam suñ giléem réer na
wante caravane gi ba ñuy ñëw ni leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon gileem nga mu waxoon ni gileem nga moo jiitu gileem nga moo jiitu loolu ñu ni kii daal njabar la rek njabar dafa njabar rek maanaam xool gis nga gëmuñu subhanallah gëmuñu ñu ñëw ci Abubakar ñu ko yaa Abubakar yaa Abubakar waaye yow day ni ko hal laka ila sahibika yazumu annahu usriya bihi laylata ila bayt al maqdis est-ce que mun ko loo xam ci sa waa ji nga xam ne mi ngi nee na de nee naay dañ ko rañaanal guddi tey gii maanaam guddi gi di biig mu dem ba bayt al maqdis te ñëwaat na Abubakar ni ko moo wax lool ñu ne ko waaw mu ni kon de bu fekkee moo wax loolu kooku dëgg la gëm naa ko ñu ne ko yow da ngay gëm loolu mu ne ko man dama dëggal naa ko ci lu gën a sori loolu lu koy jóge ci kaw asamaan moo koy wax moo koy gëm ko loolu kay gën a sori foofee nag lañu tuddee Abubakar lañ ko tuddee as-siddiq ki nga xam ne mooy dëggalaa kon gi as-siddiqu ci lañ ko jox boobu garaatu siddiq moom mooy après yonent maanaam après nabi siddiq rek moo ci topp moom siddiq la Maryam alayha salaam siddiqa la Maryam yàlla ci bopp moo ko tudde yàlla moo ni wa ummuhu siddiqa Abubakar nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde as-siddiq kii nga xam ni maanaam dëggal gi mu dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dëggal gi mu dëggal ni yàllaa ko yónni dafa dem ba jeex takk bokkul ak génnu dëggal ñu tuddee ko as-siddiq foofa nag mu am loo xam ni xëy na dañ koy wax lu xaw a maanaam liñ jële ci li ñuy jàng ci tukki bi da ngay gis ni yàlla wan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kéemtaan yu mag a mag ba loolu sax daf koo gën a yokku ak kóolute ci yàlla wante ak kóolute ci yonent gim nekk ba pare tamit dinañ ci jële ci ni yonent yi seen relation maanaam yonent yi seen relation xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba bayt maqdis fekk leen fa jiite leen wante nu mu leen jiitee xamuñu ko en tout cas jiite na leen nan la leen jiitee nag xamuñu ko wax na ni jiite naa leen jeex na kon yonent yi ñoom ñëpp ñoo bokk seen yaay yi rek ñoo wuute waaye seen papa kenn la seen baay benn la mooy Adam alayhi salaam wax na ko inna ma'shar al anbiya ixwatun li illat abuna wahid wa ummuna shatta hadith bi Bukhari ak Muslim ñoo ko solo kon loolu dañ ko ci jëlee daan ci jëlee tamit ci isra maam rañaan gi ni diine gi diiney cosaan la maanaam doomu aadama bu juddoo rek maanaam moom même sax bu fekkee dafa judd ci ay yéeféer maanaam judd na ci cosaanum jullit ndaxte cosaan la l'islam lay juddoo ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko tànnalee bañ ko tegalee soow ak sàngara ak lem mu jël soow mi ñu ne ko nag yow tànn nga cosaan sa cosaan léegi nag mu am beneen xew-xew boo xam dafa xew gannaaw xew-xew bu xaw a yéeme Quraysh dañoo wax yow Muhammad tey dañ lay laaj bu fekkee ni yow yonent gii ngay wax dëgg la xoolal indil ñu benn kéemaan gu fés guy way ni yow mii yàlla la yónni xam nu ñuy def weer wi ci boppam yaa ngi koy gis xaral weer wi ñuy gis xam nga xar weer wax dëgg yàlla weer wi ak fa mu nekk nga xam ni kenn mënu koo joti ñu ni la xar ko mu ni leen est-ce que bu ma ko xaree maanaam bu ma ko xaree da ngeen ma gëm ñu ne ko lu tax duñ la gëm xar weeru kay boo ko xaree ñu gëm la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla weer wi xar ñaar ñuy gis benn weer ne
beneen weer ñu gis ko nële ci diggante ñaari weer yi nag ab montagne buy wax montagne Abi Qubays jabalu Abi Qubays moo nekk ci diggante ñaari weer yi ñuy gis ci asamaan si loolu musta am fenn benn yoon la mësa am foofu mooy jamonoy Quraysh musuta am ni weer wi xar nañ ko ñaar nga gis weer fii gis weer fii loolu musta am foofee rek la mësa amee foofa nag ñu xaw a jaaxle am ku ni waa defal ndànk mën naa am daf ñoo njabar ñun wante mënta njabar nit ñëpp léegi nag ña nga xam ni ñoo demoon Sham suñ caravane ba la nga xam ñoo demoon ci Sham nañ bàyyi ña nekk Jérusalem nañ bàyyi ba ñëw ñu laaj leen est-ce que ñoom seen weer xar na wala xarul ñooñu ne ba ñu ñëwee laata ñu leen di laaj ñu ne waaw yéen gis ngeen liñ gis ñu ne ko lan ñu ne daal bis sàngam dañoo jékk ba yàgg rek gis weer wi xar ñaar weer nekk fii waa ji da am ñu ne ko Muhammad yow day yow njabar nga indi njabar gu yow njabar gu yaatu nga indi mais sa njabar gu am doole la yow de njabar nga nit ñëpp foofu nag yàlla moo tax yàlla di wax ci alquran ni iqtarabat as-sa'a wanshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir yàlla nee na wanshaqa al-qamar wanshaqa mu xar al-qamar weer wi wa in yaraw ayatan bu fekkee ni yéeféeri ñoom dañoo gis aaya dañoo gis kéemtaan yu'ridu dañuy dëddu wa yaqulu ñuy wax naan lii day sixrun njabar la mustamirun gu rëy guy continuer rek xam nga waxoon nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj googee nga xam ni moo amoon ca maanaam laata muy dem rañaan gi rañaan yi am na aj gu amoon maanaam mooy bi ko yàlla yónnee ba mu am fukki at ak benn maanaam aj googee muy am maanaam avant muy dem ci tukki boobu léegi wax nañ ñu ni doon na wax ak waa Quraysh ñoom Jaabir ibn Abdillah léegi nag aj gi ñëwaat na ci atum fukk ak ñaar bi ko yàlla yónnee laata muy dem di gàddaay atum fukk ak ñaar bi ko yàlla yónnee léegi nag bi aj gi ñëwee waa Madina dañoo ñëwaat ba ñëwee ñu jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom siñanteeg moom wax dëgg yàlla benn accord boo xam ni moom la ñuy séq ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te accord boobu dañ ko war a respecté ñi nga xam ne ñoo ñëwoon doon jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy jaayante gu njëkk gi mooy bay'atul aqabatil ula ca aqaba maanaam foofee ñu doon jaayante ca wetu ca Minan moo tax gisoo ñu naan jamratul aqaba mooy foofee nga xam ne fa la nekkoon doon jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wetu jamratul aqaba ci wetu foofu ñuy sànni bisu Tabaski foofu ñuy sànni foofee la doon jaayante ñoom ña fa nekkoon di jaayanteeg moom Muaaz ibnu al-Haaris la ak Zakwaan ibnu Abdul Qays ak Ubaada ibnu Saamit ak Yazid ibnu Salaba ak Yazid ibnu Saalaba ak al-Abbaas ibnu Ubaada ak Abul Haytham ibnu Tayhaan ak Uwaym ibnu Saa'ida ak Abul Haytham wa Uwaym min al Aws maanaam Abu Haytham ak Uwaym ci Aws lañ bokk nit des ñëpp nag ñu ngi bokk ci al Xasraj ñoom ñoo jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam jigéen ñi tamit jaayante na yonent bi alayhi salaatu wa salaam jigéen ñi ni ñu doon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko yàlla maanaam comme ni jigéen ñi jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonee la waa Madina jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni jigéen comme xam nga jaayante jigéen ñi yàlla wax na ko ci alquran daal ni yaa ayyuha nabi ida jaaka almuminatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf fabayi'uhunna wastaghfir lahunna allah inna allaha ghafurur rahim noonee la góor ñi jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi
ni nga xam ne noonu la jaay noonu la ñu jaayante woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy maanaam lii dina ñëw jigéen ñi bu ñuy jaayante wante dañ koy firi rek yàlla dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jigéen ñi bu ñu ñëwee di jaayante yow buñ jaayante yow wante nag jaayante boo xam ne mooy duñu bokkaale yàlla dara te duñu sàcc duñu njaaloo duñu rey seen ay doom duñu indi maanaam bépp ak tuumaal nit maanaam tuumaal nit boo xam ne nit diw dafa njaaloo wala tuumaal ko tuuma gu rëy loolu duñ ko def di forte ay tuuma duñ ko def moo xam li seen kanam ak seeni tànk maanaam duñ tuumaal kenn te ba pare nag duñu la mooy ci li nga xam ni moom nga leen di digal lu baax li nga leen digal duñ la ci mooy bu boobaa bu fekkee jaayante nañoo ak yow ci lii ci wàllu wi bu boobaa na nga jaayante ak ñoom te nga jéggalul leen yàlla subhanahu wa taala ku maanaam kuy jéggale bàkkaar la wante ku taqoo yermane noonee la góor ñi tamit maanaam jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam góor ñi ni ñu jaayantee mooy comme ni jigéen ñi jaayante mais nag damair yi damiru jigéen tey da nga koy soppi def ko bu góor maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni taalaw baayi'uuni ala an la tushriku billahi shay'an wala tasriqu wala taznu wala taqtulu awlaadakum wala ta'tu bi buhtaanin taftaruunahu bayna aydikum wa arjulikum wala ta'suuni fi ma'ruuf faman waffa minkum fa ajruhu ala Allah wa man asaaba min dhalika shay'an fa uqiba fi dunya fa huwa lahu kafaara wa man asaaba min dhalika shay'an fa satarahu Allahu azza wa jalla fa amruhu ila Allah in sha'a aaqabahu wa in sha'a afa anhu maanaam waa Madina bi ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne damaa bëgg ngeen jaayanteeg man jaayante boo xam ni li ci njëkk mooy ngeen bañ a bokkaale ak yàlla xam nga xoola bokkaale danger bi mu am xoola parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu leen njëkk a wax mooy ngeen bañ a bokkaale yàlla ci dara maanaam kon léegi àqu yàlla moom lañ njëkk a indi bala ñoo indi àqu kenn nañ indi àqu yàlla mooy lan mooy ñu bañ koo bokkaale waaw ñu bañ ko loolu mooy maanaam loolu mooy li nga xam ne mooy première li ñu njëkk a bind mooy ñu bañ a bokkaale yàlla lenn mooy ala an la tushriku billahi shay'a xoola lu mu ci teg maanaam ngeen bañ a sàcc xam nga xoola sàcc tamit ni mu garaawe ba mu waxee bokkaale ma ngi ci teg sàcc subhanallah ba mu waxee bokkaale sàcc la ci teg maanaam bu leen bokkaale wante mu teg ci directement mu ni ngeen bañ a sàcc xoola sàcc la jëkk a wax soogoo ni te ngeen bañ a njaaloo xam nga boo xoolee àqu yàlla la jëkke teg ci àqu nit ki ndaxte njaaloo yàlla ci yàlla musal du àqu nit ki du àqu maanaam àqu wekkiwu ci wante dafa njëkke li nga xam ni àqu yàlla àqam mooy ñu bañ ko bokkaale loolu moom ndaxte bokkaale moo gën a rëy luy bàkkaar bokkaale gën a rëy léegi nag kon àq googu moom la ñuy jiital wante xoola ci saas ñu teg ci àqu doomu aadama mooy ban mooy ngeen bañ a sàcc maanaam yëfu jàmbur ngeen bàyyi ko fa kon léegi loolu lu mu lay wax kon léegi teg wax na àqu yàlla teg ci àqu nit ki bu leen sàcc soog cee teg nag ni te ngeen bañ a njaaloo loolu dañ leen koy wax léegi ngeen bàyyi ci xel te ngeen bañ a njaaloo wala
taqtulu awlaadakum te bu leen rey seen doom yi maanaam doom yi ngeen déedéet loolu amatul maanaam ku ci am doom bu jigéen rey wala ku doom bu góor ngi ni kat bàyyi ma def loo xam ne sama doom yi dafay déedéet loolu amatul maanaam ngir rek bàyyil ma def loo xam ni damay sama njab damay def genre planning boo xam ni wala sax bokkul ak planning parce que planning xëy na avant wante kii bi doom yi ñëwee ba pare ngay rey sa doom ngir ñàkk loolu bu leen ko def loolu amul wala taqtulu wala taqtulu awlaadakum yani wala taqtulu awlaadakum wala ta'tu bi buhtaanin taftaruunahu maanaam te tamit bu leen indi ak tuuma goo xam ni diggan seen làmmiñ ñi bu leen ci indil ay tuuma ci nit ñi bu leen teg ay tuuma yoo xam ni dara newu ci déedéet loo xam ni da ngeen koy fortu ci seen diggante xoola mu ni ci seen diggante lan seen diggante tànk nag boo xam ne nañ loolu mooy seen ay awra ngeen garder ko te tamit ngeen bañ maa mooy ci dara nag lépp maanaam li nga xam ni moom laa leen digal ngeen bañ koo mooy léegi nag koo xam ni matal nga yii ma wax nii koo xam ni matal nga yii ma wax nii na ko leer ni tuyaabaam ma nga ci yàlla subhanahu wa taala ñu gàddeel ko koo xam ni nag def nga ak njuumte bu ko yàlla mbugalee ci àddina bii na jàpp ni mbugal moomu maanaam lu far bàkkaar bala bu fekkee ni ku jéggi sart yi yàlla daal koy suturaal kenn yëgu ko kooku boobaam mbiram nag ma nga jëm ca yàlla xamuñu yàlla bu ko neexee boo demee bu ko neexee mbugal ko bu ko neexee baal ko lii daal bu fekkee ni mën ngeen cee d'accord xadis bi Buxaari moo ko génnee ci saxiixam bu fekkee ni lii d'accord ngeen ñoom ñëpp ñu daal ci d'accord kon nag kon shirk billahi azza wa jalla ak sariqa te mooy sàcc ak njaaloo ak rey maanaam rey bañ a rey ak rey bañ a rey seen doomi loolu tamit bañ a indi nag loo xam ne buhtaan la mooy tuuma gu rëy boo xam ne dañ koy fort seen diggante kanam ak seen diggante ñaari tànk yi te mooy seen pay ak tamit ñu bañ a mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu baax lim leen digal loolu moom ñoom ñu d'accord ci nag foofee nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee la jëkk a jaayanteeg waa Madina mu daal di yónne kun naan Mus'ab ibnu Umayr mu dem ànd ak ñoom ngir di leen woo ak di leen jàngal diine ak di leen woo ndaxte xam nga comme Makka la ñu jaayante fokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni boole leen ak kenn koo xam daf leen di jàngal diine ak di leen woo ñeneen sax ñurul ñooñu Mus'ab alhamdulillah ibnu Umayr macha allah réussir na ci réussir bu yaatoo ci woote boobu nga xam ne da koo def ca Madina di woote jëme ci yàlla ba sax am na ñaari xew-xew yoo xam ne dikkal na ko te mooy l'islaamu Saad ibn Muaz ak l'islaamu Usayd ibn Xudayr nga xam ne mooy ñaari njiit ya nga xam ne bokk nañ ci njiit yi gën a mag ca Madina nan la ñu tuube loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy jël insha allahu rabbi ci jotaay bii di ñëw hada wallahu a'lam